أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله على من قال خيل لي من الحضرة يا أحمد أخرج في سورتي من رآك رآني ومن رآني رأى الحق ومن رأى الحق دخل الجنة ورضي الله على من قال عندي من الشيخ ما لو كان يعرفه أهل البلاد أتوني دون تحميمي الخليفة الحاج محمد بن حاج عبد الله wa mbokk yu tedd ñu ngi leen nuyu di leen ziyara benen yoon te di leen ndokkel di nuyu waat benen yoon groupe bi nga xamne ñoo tuddé Amina TV ci initiative bi nga xamne mom lañ jël di vulgariser jaar jaaru mag ñi rawatina wa keur Khalifatul Haj Muhammad bi interview nak dafa bok ci interview yi nga xamne moma gëna neex ci sama aduna ngir ki nga xamanteni mom lañu tan pour que ñu def ci mom témoignage muy Sidy Lamine Niass ndax nit la ko xamne man bima fatlikko di suivre ay mbiram ak diko top boba ak legi mi ngi wara toll ci ay 22 ans wala luko top bob lolou nak kuko dindi ci samay at xen la ci dess lu new lay doon ndax depuis jamono ci cheikhou cherifou ba fi ñu toll ni ci limi ci ay waxam toujours dafa daan am jeexita lo xamanteni bimu koy wax bo deme ba ci biir da ngay gis lim la annoncé won au départ da ngay gis deug jum la wax ci la ko gesto nak mu doon nit ko xamanteni bo xolé ci wayjuram wala ci ciosanam rek casquette yi nga xamne yépp sol nako dang ko ci gis bu fekke da nga remonter ci côté wayjuram wu goor dang ko ci gis yu ñu mel comme ci côté wayjuram wu jigen da nga gis lu ñu mel bax bayam moy taw Aladji Abdoulaye Niass bon donc ku wax taw Aladji Abdoulaye Niass wax nga ci famille bo xamne famille bu riche la bo xamanteni famille borom xam xam lañ waye famille bor ay jambar lañ ak ño xamanteni toujours dañ jël initiative bo lutum ranké lu ne rek dañ ci nek ñi nga xamne ño ci woné sen bop ci jamono ju nek fi nga xamne moy Sénégal ji fiñ nek ñi leen ndokkel laat benen yoon ci parce que ñi ngi nek toujours ci centenaire disparition Aladji Abdoulaye Niass té ko wax Aladji Abdoulaye Niass wax ko xamné kenn la ci mag ñi nga xamné ñoo samp diiné ci réew mi yaatal ko fi bi xaré joté mu dem xaré ji bi tassaré xam xam joté mu tassaré ko dem ba def ci ay karama parce que bo ko xamanteni li nga dundu matul 100 ans nga firi ci alcorane ci limo sar yi lol doyna ndam mu firi alcorane 114 fois té ci 114 fois lim diire bim tok fi ci alcorane matul 50 ans parce que bobu jamono ji nga xamne tawam ci lo juddu di khalifatul haj muhammad ci la ñeuk fi alcorane dun donc koku bo remontere da nga gis nek Sidy Lamine bon donc mom mbiru xam xam nim ko yitele ak lool lum jeelele ci ay mamam ndax sen mam ji nga xamne mo ñëk wacc fi ci Sénégal ñu diko wax Mohamed Rida bimu ñëwé ba wara déllu déllu ci fam juggé woon bayyi soxna mu nekk jigen dafa batalé ben kamilu alcorane wax né ki bu gëné adina nañ ko ko bayé pour wané nek koku alcorane mom la bayyi bayam tamit Hadji Abdoulaye Niass ba manam mamam la bëgg wax mamu Sidy Lamine Niass di Hadji Abdoulaye Niass wax nañ nak jang na ci loxol bayam ba rombu xaj suuf bi te musta distere alcorane
bim demé na ba gis téré alcorane vérifier na ba xam ndax liko bayam don bindal ndax lu wër la am dét ndax té bayam ci lim mokal ci dëndam rek ci lako don bindal bim demé ba xol ko ci la gis nak nek bayam amul masque sax bo xamanteni mas nako yak ci lim ko daan bindal bon nak ñom loolu bu féké ci côté xam xam la lo xamné loolu luñ doon la waye bu féké ci côté ñambar ba légui ci côté bayam da ngay gis nak mamam bima lay wax ni sank toujours muy alaji abdoulaye niass mom ci ñi gëna jégué ci ñi nga xamné juggé nañ feulé ci jollof ñoo fekk ci mamba joxuba ci ben xaré ñoo nekk ci jihad ji mom ci la bokk mom mo waral ñom ñu migré juggé jollof ñoo salum way lool deuy da fay jëli sax ay way juuram ñu ñoo fekk ci léko waye bo remonter touti rek nga gis na mom ki nga xamanteni mo manam sen mam ji gëna giñ gëna xam fi ci Sénégal moy bourba jollof ndax ta doomu bourba jollof mom moy ki ñi wax jeyla njaay bu mujj gi ci tarikh bu xawa sori moy mujj don jeyla niass fofu la sen sante di juggé ñom bon donc ñom ci famille blagn bo xamanteni sen ñambar ken duko natable bo jëlé tamit ci famille way juuram wu jigen ñom dañ leen ni woy ahlu barham ndax yaayam kiko jur moy kuñu wax seyid mom seyid bobu mom lañ ko tuddé mom muy sidy lamine seyid bobu nak kiko jur moy barham bobu mi ngi dekkone ci ben dekk buñu wax boutu limite manam bo démé mauritanie nga jël bo démé ba roso nga jël sahara bi melni ku jëm maroc ci kaw ci fa ngay jël ci ngay gisé ben dekk bo xamné fa ngay jaddé pour dem ci dekk mohamedul hafiz muy don umvani dekk bobu ñi ngi nekk ci ben région bu ñuy tuddé al badris nak bo jaddé rek bo ñëw ba ci ko tali bi fi nga wara jaddé ñom fofu mo sen dekk ciossan sen mam bi ñuy wax barham mom mo santone fofu dekk fa ci dekk bu ñuy wax arafat nekk ci bout limite bo démé ci bout limite nak mag ñu bari jaar nañ fa ko ñu wax sidi yahya fa la nekkon amna ku ñuy wax sidi yaqub fa la nekkon pour wax la serigne touba cheikh ahmadou bamba jaar na fa mu doon dekk bo xamne dekk xam xam la won goor yalla yu bari jaar fa mais ñom lañ leen xamé won ci dekk bobu mo nek alquran daan nañ dem ba yegg ci nit ñi daan concours chaque jour buñ xeyé ba julli suba ba paré dañuy jël seen jukki bi fexé bala ñoo teud ci lal ñu tariku bam jeex ñom loolu mom mo nek seen wal ci alquran ba légui bo jëlé ci côté ñambar ñom seen ben mam buñu wax mohamedul kabir ak kenen ku ñew tuddé maxam ba lég maxam bobu dom la ci ku ñuy tuddé mohamedul kabir ñom ñoo ñoron and ak cheikh omar fouti ñom ñoo yoron stratégie bi ci guerre bi daan défar ay armes daan donon aussi ay nit ñoo xamné ñu influent la won ci côté cheikh omar fouti nga xamné foko gissane rek da nga leen giss bon donc ngay giss nek côté ñambar ak côté bëgg alquran ak côté fit ñom lool lañ ci doon dana dem nak ba sidy lamine ci bi mu gané adina le 15 août 1950 d'abord 15 août 1950 rek boko jëlone nga xol touti ci ki bi rek da nga gis liko yalla defal ndax 15 boko jëlé nouranie bi nek ci biir boko bu jëlé bugu ko calculer dalay jox 15 + 51 mo lay jox 66 mo tolok Allahu moy tolok Allahu bu fekke nak da nga jël chiffre 8 bi 8 ba legi mom mo nek sirru Seyd Ahmed Tijani no jëlé touram boko calculer ci 8 la lay jox bu fekke da nga jël Ahmed 53 la 5 + 3 8 la bu fekke da nga jël Ahmadou Tidiane 548 la 5 + 4 9 la + 8 mu jox la 17
17 1 plus 7 8 la muy dem di dem motax lepp cheikhou tidiane ci chiffre 8 bobu lay tomber mu melni ke dafa melni sax buntu aljana yi sax djuroom ñett la bon donc mom bimu juddo rek sirou date de naissance am rek expliquer na mom lim doon waye bayam tamit ñaanal ko ñaan gu reuy nga xamanteni da koy ñaanal yalla jox ko assurance ci ay nonam bi mi dundu bo bam fi jugge bon donc koko xam bayam yalla xamalon nako nako ki nit la ko xamanteni leppam action lay doon bimu gaño nak dafa am ben kenn ci journaliste yi kenn ko bind ne ki nga xamanteni mom mo nek Sidy Lamine om monde la manam nit la ko xamanteni dafa note jamonom parce que ko xamanteni yaang judde ci kaolax ci 1950 59 so wayjuru gor genn adina nga dess fi yow ak say mak mais nga top ci sen gannaaw jang ci ay conditions yo xamne ci lim ko netale yu difficile la mais dem na ba yegg ci ni nga xamanteni manam ñom lañ doon wax ne ko ño yor pouvoir fi ci Sénégal dalen influencer dana dem ba yegg ci lim taxawal def ko mom doomu daara gisunu kuko def ci du waxuma la ci doomu daara mais ñeneen ñi jang tubab sax duñ ko def ak yi démocratie yim indi Sénégal lolu gisunu kuko def ci jamono bu nek nak indi nako parce que ci limi natali bo demé ci téré yim bind néna mom ci debiyam ci enseignement bi ci la nekkone ñu bëgg ko sanctionner sax mo taxone ñu yobbu ko Kédougou mais bam fa démé fofu bayiwul lam néké won Dakar té Kédougou lako yëngalé jëmalé ko Dakar biñ ñu tej ko ci ay yoon kasso mu jaati ay jaar difficile mais ben yoon la dem séralé won ci ben dajé biñ démé ci dajé bi nak mu gis ñu bindal ko ben article bo xamné mom lolu accusation la ci mom mune au lieu que mom muy top justice ak yoy mom da fay taxawal groupe de presse bu taxawale groupe de presse bu ëllëgë ak sibit kenn du ko waxal lo xamanteni du lum def ci lolu nak ci la commencer ci bimensuel manam lo xamanteni day genn deux fois ci semaine dem ba bok ci groupe yi nga xamanteni du mëna sax yi gëna influent ci réew mi mais ci adina bi parce que marqué na jamonom nga gis ne mom toujours mi ngi xex ci cadre droit de l'homme ak cadre liberté démocratique yi nga xamanteni nit ki dako wara am japp na ne que amna ci rek ci lim participer ba Sénégal am sen première alternance nga xamanteni jour bobu mom ci bopam mom moy xey jël radio bi commencer di annoncer di defal bopam reportage di wax ak reporter yi ci terrain bi ba bañi amé premier résultat yi mujju def déclaration wax né enfin Sénégal am nañ ben alternance té jaaré nañ ko ci démocratie muy bu Abdou Diouf war fay jugé wara jox té moy Abdoulaye Wade mais and ak lepp ci le continuer di xex ak ñom di xex ak pouvoir ba yegg na ci bës bi mi wax né dana taxawal 19 mars état bi ci bopam gëmuñu won nek ki li mi wax dana ko réaliser waye Sénégal bës bobu bari na nit ko xamanteni do nelaw ndekete alors que mom mi ngi wara samp démocratie Sénégal parce que bobo lool mu don def lool Sénégal soxla won nañ ko mais manki won na fi waye yëmalé wu ko rek ci Sénégal tay ji bo démé ba Arabie Saoudite bu féké dem nañ ba actuellement ni ñu gis jigen ni ñu leni permettre ñuy dawal auto wala ñuy dawal len c'est parce que mom daf ci jouer dem na fa ci ben colloque bu mak ñu ñew taxaw wax ba paré mune len ana jigen ni yonent bi dafa waxone ne jël len sen genn wal diiné ci ndaw su xex ci ana ndaw su xex ci lool non mu waxone fofu ci Arabie Saoudite mo am ay retombées ba légui nga gis ci biir Arabie Saoudite nga gis jigen ni ñu leni permettre ñuy genn ñu leni permettre ñuy am sen yenn droit yoy bon donc li waji wax ne am monde la manam nit la ku note jamonom yemu lool da koy firndel te je me rappelle crise bi nga xamne adina bi ñing koy dundu tay ji ni
waxon nako tamit bo wak legui tay mu mat 20 ans parce que biñu mëss nañ attaquer wal fadjiri groupe wal fadjiri biñ ko attaquer ba ci guddigi ambassade États-Unis dañ ñoo setti ko biñ ñoo setti ko ñoo di waxtaan ak mom mune len dama len jox lettre bu jëm ci George W Bush na ngeen ko yobbu bo len deme ngeen yobbu ko ma ngi koy wax ci lettre bi nak nek adina bi fi mu toll ni doul na guerre bi mu bëgg déclencher contre les pays du Golfe doul nek mom moy régler situation bi bo xolé le États-Unis def ci guerre ba tay mom mo wara nek réserve yi nga xamné mom mo warona téy sécurité am ci lu nek té fam aboutir té ci fi mu aboutir tay ji mo nek fu nga xamanteni première guerre mondiale bam fa joggé ci fañ daan won mu jëm ci guerre froide té lool yëm mi ngi ko doon jundju il y a de cela 20 ans xeyna ñako waron deglu message am jotuñ ko won mom mo taxone tay ji ni li ñaan nak hay fek yang koy deg rek muccio ci lool motax mom lam doon jundju diko wax ci digënté amerika ak afghanistan wala lenn ci digënté amerika ak iraq dafa melni tay ji ni ñun mom lañuy gis ci adina bi yëpp parce que pays yi nga xamne ño nek pays occidentaux yi la waron nek sen réserve ba nga xamne bu crise amé ñu mën ko compenser jamono joju mom lañ jël def ko ci guerre ba légui tay ji ni crise yi am ni amatuñ luñ ko compenser motax adina bi yëpp son bon donc mom kenn la ko xamanteni casquette boko solar rek da ngay gis ne def na ci lo xamanteni nit ñi xaaruñ ko fi woon limu def ci presse avancement yi mu fi def ak geumal nit bopam nga xamanteni tay ji ni ñi jangé ci daara ji buñu génné dañ leena tek ci ben position bo xamné waru ñoo nek lumay kuy tuddu dom wala kuy julé né wala kuy yem ci jaaka ji mom mu xey ñew wané naka chance bi nga xamanteni ñi jang tubab am nañ ko ñom war nañ ko am lol nak mom la tek def ko djego mu dem ma ngi fatlikou mas nañ di waxtan ak mom entre étudiants ñu ñew ñu wara def conférence université mune mom lim gëm nekul nek place wu nit kum mënti doon da nga wara dem tok sa kër wala talibé nga wara doon wala yoy mune dafa am kuñ ko indil nek koku dafa ñew pour jaar yoonu tarbiyu dal ci niñ koy waxé kuñu wax baye jane mu wax ko ne ko bu fekke da nga bëgg tarbiyu rek comme niñ koy déggé bu wa da ngay déllu ñessène mais fi man lima xam moy liggéey mu ne koku bi mi ñew ci man nekutoon nit ko xamanteni jang na ci tubaab comme niñ koy waxé mu ne nak mais fi mu toll ni amna bureau fi may nek di liggéey domam yi fi sama dom yi di jangé fa lañuy jangé yorna autom diko dawal mi ngi ci kërëm manam mom loolu la gëm mu doon nit ko xamne ay njangatam jamono ju nek société bi danañ ko soxla te nak bo xolé toujours lepp lu xew rek nga gis buñ la wanaté image nga gis nek mom dafa melni jamono ji la doon waxal machallah ñu ngi ñaan yalla yokku yeen mande ñu ngi ñaan aussi njabot gi mu fi baye yalla tek ci loxo lim fi baye comme entreprise mu doon lo xamne day continuer di jeriñ doomu adama yi waye ñi ngi ñaanal aussi wa daaira bi nga xamne ñoy daaira amina ci seen yitte yu mag yi nga xamne ñu koy def di jema topoto ligue yu mag ñi te en réalité loolu mom mo nek li nga xamne moy li am solo ndax kenn ci woy kat yi dafa wax ne warisna minal aba'i khidman izmitna yawma nuwarisul banun mune dañu doon ci suñu wajur yi khidma bu fekke nak ñun ñu ngi nek di khidma do nek suñu wajur yi buñ fi joggé ëlëk suñu doom dañu doon lool bon donc yeen nga ci yoon wi yalna yalla defal leen tawfiq may leen lepp lo xamanteni bëgg ngeen ko yalla may leen ko lu ko seen jox ñu fekke ko nak ñun ñëpp ñu fekke ko te kenn baña mak وما ذلك على الله بعزيز والسلام عليكم ورحمة الله
wa al ya asaba de wa wa dane habe ala.